La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam ñun waa Vision TV team. Ñu ngi ñëwoon seet ci suñu papa El Hadj Papa Ndella Dieng. Papa ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. Tey dañoo ñëwoon seet ci la pour nga wax ñu parce que dañu dégg depuis avant 77 ba tey yaa ngi ci mbooloo bi tey ñu bëggoon seet ci la di la laaj nga leeralal ñu lan moo tax nga dugg ci mbooloo bi. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. laa hawla wa laa quwwata illaa billah. Bismillaahi rahmaani rahiim. Wa sallallaahu alaa sayyidina Muhammad ibnu Abdullah sallallaahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi ma gërëmee suñu borom. julli seen salaa salaam maa ngi leen di nuyu ñëpp seen tur ak seen sant di leen baal wax di leen baal wax aussi question bi nga ma posé dina sawar pour tontu ndaxte wax dëgg yàlla lu bari fekk na ma fi bi sang bi woote en 77 6 mars 77 bi mu wootee Ndoyeen. Man ci sama génération je crois que je suis le premier bu ñëw ànd ak sang bi ci mission boobu nag bi ñu ko taataanee ci waxi sang bi taataan lépp wax dëgg yàlla dimbali nañu lépp lu mu ñu doon wax ju sax si nekk ci te njëriñ rek lañ ci gis te aussi li mu jëloon tere lenn rek mooy ñu jubal bàyyi caaxaan te topp suñu borom juboo suñu borom loolu moo doon mission jub sellal ragal yàlla loolu mooy mission ñun bi ñu nekkee ay jeunes c'est vrai que bon xale la quoi mais aussi li ma gën a fasciné ci moom mooy daf ñu tàggat ci diine fexe ba ñu ràññee ci diine ràññee dafa am solo ci biir diine bu ma nee ràññee dafa am solo ci biir diine lenn lu nekk di nga xam foo koy teg parce que ça c'est important si jamono bi ñu nekk ni seytaane bari na doole adduna bi yëngu na mais sang bi def na ci ñun ak dal ak confiance si ñun si suñu personne ba lépp lu jóg nañ xam lii fu ñu ko war a teg. Et puis li ma gën a kii aussi mooy si waajur xale yi dañu toll si jamono boo xam ne bi dafa mel ni dañu xamul valeur waajur et c'est important képp kuy jaamu yàlla di sa waajur na nga góorgóorlu ba sa waajur kontaan ci yow parce que loolu la ñu sang bi jàng daf ñu doon wax ne boo leen di jaamu yàlla ñëw topp ma te seen waajur kontaan nañu ci yéen man mënuma ci yéen dara parce que waajur yàlla moo njëkk a santaane pour ñu topp leen topp bi nag si lu neex yàlla yërëm leen suturaal leen déggal leen jox leen cër donte amuloo sax revenu xaalis sa yërmande si sa ay waajur sa doole si ay waajur loolu dara mënu ko fay parce que sa waajur bu fekkee am nga ci moom yëg-yëg boobu ak topp boobu ak déggal boobu mais deselootu ko dara leneen lu ñëw rek bénéfice la parce que loolu la waajur soxla si doom te ci loolu nag la gënoon insister ba ñi nga xamante ne sama génération bi nga xamante si jamono yooyu dañu terrible nekk ci kenn xamul léeg-léeg seen waajur yi wax ñu tontu dañuy dem ba suñu waajur yi dañ leen jox cër boo xam ne ba ñoom sax dañuy jaaxle suñu ñu xam ne ñoom waajur yoo xam ne sang bi yàlla moo ko yónni parce que mu ngi defar ndaw ñi ndax loolu bokk na ci li ma gën a fasciné ci moom donc encore une fois yéen xale yi góorgóorlu leen seen ay wér xam ne yàlla moo santaane loolu te sang bi ci loolu la ñu xeetal te aussi naa wax ne leer gi nga xamante ne moo tax ñuy màggal bés bi ci bésu le 30 leer la goo xam ne gi dafa màggal lool ndax sang bi neen bi leer bi foofu même bàyyee
bi leer gi jógee ci kaw asamaan mu wàcc leer am na leer bu mu recevoir foofu jógee ci asamaan wàcc bi mu dalee ci digg boppam dafa tas sur les 4 coins du monde ce qui veut dire que mission dafa matale adduna bi yëpp fu waay nekk boo nekkee jullit jubal yaa ngi ci mbooloo nabi la loolu mooy nabi la sang bi nag mënuñu ko fay yàlla ñu ko yàlla fayal def na ci xale yi vraiment ak njub ak sellal ak gëm seen bopp bañ a nekk ay nit ñu ñàkk fayda parce que adduna bi aussi il faut yooyu yëpp nga fexe ba nekk ci loolu parce que jaxasoo na jaxasoo boo xam ne bi wax dëgg yàlla ku góorgóorlu sa diine di nga sànq loolu daal laa xam ne mun naa ko si waxandi ngeen posé beneen question. alhamdulilah papa comme suñu papa ni mu ko waxee rek sang bi jub ragal yàlla sellal la woote. dañuy dégg tamit ne woote na mars 77 ñun ay xale ñun fekkeewuñu ko ñu bëggoon nga wax ñu si nu mu fa demee woon ci jour boobu. jour boobu ni mu fa demee dañ toog rek ba mu yàgg ñu dégg ne am na kuy woote ndooyeen di woote ni yàlla moo ko yónni nitu yàlla ñun tamit sama kër ñu ngi si penc mi soriwul ñun tamit daal di jóg dem bi ñu demee fekk nañ ko muy waxtaan ak mbooloo mi di leen wax ne yàlla def na ci moom ak mbaax te mbaax googu nag pour xale yi la les jeunes fexe ba xale yi jubboo seen borom wan gannaaw seytaan loolu mooy mission. et puis jour boobu sa kii li ma gën a fasciné mooy maa ngi dégg ganaar yi seq yu mag yi ne woon doon yëpp ñu ngi doon sab boo xam ne bi mara day taal donc ça résonnait partout da ngay nekk ci mbedd mi sax dégg ganaar yi di sab fépp kër gu amoon ganaar foofu rek am seq rek jour boobu yaa ngi sab toute la journée tu n'arrêtes pas yaa ngi sab loolu bokk na aussi li ma gënoon a jaaxal ci mbir mi quoi mais bi ma ko déglu ba pare ñun dañuy dem ci moom ñaan tàllal suñu loxo mu ñaanal ñu jóg dem suñu kër depuis loolu bu ñu toogee suñu kër ba bu ñu xëyee le matin dañuy ñëw ziar si ko bu ñu ñëwee tooga moom nag wax dëgg yàlla daf ñuy commencé suñu maam Adama fépp fi diina commencé ba fi ñu toll nii lenn lu nekk mu expliquer ñu histoire yépp nu mu dem ba finalement prophète bu nekk da ngay xam mission naka la tëddoon fu mu commencé fu mu teere donc loolu tamit savoir la boo xam ne vraiment daf ko maîtriser woon et bu ko yor avec beaucoup de passion et puis yow dafay mel ni yow tu es dans yaa ngi ci biir waxtaan bi quoi dafa mel ni yaa ngi ci biir jamono boobu tellement que ni muy expliquer dafay sori ci yow ba yow tu te mets à l'intérieur de tout ça quoi donc loolu tam bokkoon na ci li taxoon chaque matin bu ñu xëyee suñu ay kër ñoo ziar ko mu toog waxtaan ak ñun dalal ñu xamal ñu suñu ay diine xamal ñu suñu taxawaay ci kaw suuf lan la et toute la chose donc vraiment maa ngi sant yàlla quoi boobu ba léegi nag maa ngi ci mbooloo mi ci la yàlla dogale ma am si soxna moom moo ma yar jox ma doomam donc voilà maa ngi sant bu baax vraiment je n'ai rien à regretter ba léegi maa ngi sant suñu borom daal maa ngi sant suñu borom ci li ma boole sang bi wax dëgg yàlla. macha allah papa wax ji am na solo lool ñu leen di jox dig daje incha allah ci beneen numéro ak beneen invité ci Afrique Vision Team TV ba beneen incha allah. merci beaucoup. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah.